my family, j'espère que vous allez bien. Nuyu naa leen mes chers fleurs, mes chers compatriotes. Nuyu naa leen nuyu naa waa Sénégal yépp. Yow Mollah Morgun yow xam nga ne yow Abass Fall boo ko bippee nga bippee ku bëri ginnaaw. Abass Fall xam nga ne yow boo ko bippee 13h 1 minute 13h 2 minutes ñu jéem tontu la. Naby Vision. yow moom sa problème ñëpp xam nañ ko lii di xasan sa xol di wokk sa xol bi di ko gundandaat te munoo ci dara mooy yow tu ne viendras pas au pays à beau essayer tu ne viendras pas doo ñëw. Mollah yow xam nga ne yow boo ñëwee fii sa dugg kaso xaj na ci parce que ñi ngi fi diffamé dañoo bëri mais gis nga 1000 emplois yii nii Abass Fall a réussi à décrocher au Qatar muy naqari sa xol bi di ko def Dakar Ziguinchor muy gundandaat sa xol bi munoo ci dara Mollah dara nga ci mënu te gis nga plateforme bi bés bu pare CV yi fan lañ koy dugal te les gens vont s'inscrire dem daani doole dem liggéey. Gis nga li Abass Fall def nii c'est à saluer plus de 1000 emplois pour des Sénégalais et toi tu te permets de venir ici pour dire que waaw Abass Fall bàyyi naxaate bi patati patata nekkoo ci dëgg mesañ truc di wax des choses de non sens ay affaire ñàkk fay la di ko jëmale ci ministre bi nag on va pas te laisser faire fii loo fi teg ñu teggi ko Mollah dégg naa la nag ci biir wax nee nga ay munoo dëkk Mbuur nga naan yaay borom Dakar Abass mooy borom Dakar par force mu lay neex mu lay naqari te loolu sa man sax je m'attarde parce que c'est pas à discuter loolu c'est déjà signé et tamponnisé légalisé déggoo ma de c'est déjà signé et légalisé Abass Fall mooy borom Dakar que ça te plaise ou non. Naby Vision. xam nga yow tu as souvent l'habitude de dire que ne yow doo dunguru yow da ngay dunguru parce que yow la lay wax loo ñëpp xam nañ ko. wala boog ka lay waxloo ñun xam nañ ko te xoolal les masques vont tomber tôt ou tard les masques vont tomber tôt ou tard pour le moment nag yow ak ka lay yebal pour nga wax la leen di metti luy gundandaat seen xol bi te doo leen ci mën saram ndayam saala yaay ndee doo leen ko ci mën mooy Abass Fall il est le ministre du travail et de l'emploi waaw te loolu munoo ci dara loolu c'est déjà signé te gis nga 1000 emplois yi il y aura d'autres emplois que ça soit mu amee ko fii ci réew mi que ça soit mu dem wuti ju ko feneen pour jeunesse bi pour sénégalais yi à ce que ñu am ku ci nekk nga am ci loo jàpp parce que il est dans son rôle il est dans son droit absolu maintenant si ça cause problème dans ton cervelle Mollah Morgun kooku c'est ton problème ngay ànd ak arrogance di def sa live di attaquer des leaders man ñi ngay attaquer xoolal sama yoon nekku si mais gis nga kii di Sonko kii di Diomaye kii di Abass Fall koo si attaquer ma génnoon affronter la Mollah Morgun il faut que tu arrêtes yow les gens t'ont donné beaucoup d'importance nga yaakaar ne yow nga yaakaar ne yow yaa fi ne au final tu es ridicule au final Mollah Morgun man munaa maa ko wax tu es ridicule. Naby Vision. di joxal ba pare ngay jéem a def jeunesse bi lavage de cerveau di naan ay ñu leen di yóbbu ci désert bi projet bi lii bokk ci woon nga message truc nga pati ngoon Mollah arrêteel gis nga nguur gi nii nguur gi jeunesse bi moo leen fal te nguur gi lépp luy sànq jeunesse bi nguur gi duñ ci dox tey duñ ci dox suba déjà présent il faut que ça soit clair nguur gi ñun ñoo leen fal. Et dans ce combat, tu n'as pas été le seul à combattre Macky Sall. Parce que nous autres là, nous étions là sur le terrain. Yo, si ça internet nga togon di wax. Ñun nak fi lañ togon di wax. Di xex, di jëfé, di bagante. Donc yow gëno ñoo sonu. Bala ma dé nga naan waaw le gardien du temple de la liberté du Sénégal, message tu nga pati ngawti fuck you guys. Yow Mollah Morgun. Momoñu te nag ñu may jàmm Abass Fall nag que ça te plaise ou non il est borom Dakar demal nga ne sa baay bi nekk sa ginnaaw du la yónni nga doon bu ko tam comme moom borom 2 puces la du assumer yaa xam ñàkk fayda. Coucou la famille, j'espère que vous allez bien lii nag mooy sama dernière vidéo ci kaaw coow li fi xew depuis démb yéen ñi nga xamante ne yéenay topp daf bi nga xamante ne kenn nooloo ko. Naby Vision. moom mi nga xamante ne fii la fi encaissé xaalis bu bëri mu jàllaloon ko mu monté ay photo ne Ousmane Sonko la patriote yu bëri mer mais loolu fàtte ngeen ko daar fàtte ngeen ko ñun nag fàttewuñu tey
Abass Fall su ko neexoon contrat bi nga xamante ne da koo fekk ci bureau du ko doon signé su ko neexoon du annulé ko mais defu ko. Il a toujours promis à cette jeunesse qu'il fera le maximum possible pour nous satisfaire, le maximum possible pour répondre à nos besoins. Moi, nous offrir des emplois pour nous am liggéey ñu dem liggéey sans passer par la mer, sans passer ci yoonu Nicaragua bii jaaroo kenn new leen ngeen jaar fa kenn new leen ngeen dem Barsak kenn waxu leen ko. ngeen war a saluer effort bi nga xamante ne monsieur le ministre du travail et de l'emploi Abass Fall def na ko. tey plus de 1000 sénégalais ngeen war a dem Qatar dem daani seen doole dignement di encaisser xaalis bu weex tàll ngeen de développer seen expérience ñibbi si seen réew investir lan moo ko dàq. mais non da ngeen di topp benn koo xamante ne c'est un fouillard koo xamante ne bukkat la koo xamante ne day dunguru ay doomu aadama. Naby Vision. ngeen di toog di xas ay nit di xas gor jàpp DG yi di xas. xam ngeen lan lañ war a bàyyi entre ñun Pastef di xas ay DG di toroxal ay DG di leen jéem a humilier amul benn sens di humilier ay député ay kenn xamul di wax ju ñaaw loolu lañ war a bàyyi parce que ça nous mène à rien du tout amaluñu benn njëriñ. fii nga gis benn DG mu ngi def naka sudul noonu wala benn ministre tey wóor na la ne yoon bi mu jël nii baaxul mais ku nekk am na ay nitam xoolal benn nitam boo dem waxtaanal mu waxam moom ñu réglé ko mais non da ngeen di topp un psychopathe nekk ci internet bi di jaamu xaalis moom déjà am na lu ko doy boo ko fa tolloo na ñëw pourquoi il ne vient pas au pays. pourquoi il ne vient pas au pays tey bu amoon lu ko neex fii day ñëw fii même bu fekkee 2 jours la fi def day ñëw mais mënut a ñëw parce que la ko fa nekk xam na ko te nomination yi di am muy bu xat xolam bi di ko génne di ko dugal di ko jénnee mënu ci dara. Naby Vision. yow kenn du loo namee yow xoolal yow chef de quartier sax doo ko doon déggoo ma de chef de quartier doo ko doon ay diw dëkkul Dakar ak ay kenn xamul. dëkk na Dakar dëkkul Dakar mooy borom Dakar xanaa neex yow da nga dëkk Dakar yow mii di wax yow mii dëkk Kaolack lan moo si sa gat ci Dakar yow mi nga xamante ne Kaolack nga dëkk lan moo si sa gat ci Dakar yow moo laa moo gën lu si sa gat laa wax lan mooy sa gat ci Dakar dëkkoon Dakar nous sommes des habitants de Dakar nous allons voter ici à Dakar nous sommes ici à Dakar fii la ñuy voter suñu carte d'identité fii la Dakar. ñun ñoo am pour wax yow lu sa gat nekku ci lii nag c'est à saluer wax ju ñaaw nag dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la dëkk des histoires montées de pièce en pièce ngay fabriquer say pièces di teg xam nga yow lan moo la metti ñun déglootuñu la nit ñi toppatuñu la maanaam punch bi nga amoon ak nit ñi ni nga la joxe woon nopp di la déglu nit ñi ñoo la ko déglootuwul ku ci mel ni man depuis bi nga génnee di tuumaal Ousmane Sonko soo paree naan da ngay jéggalu yow tu es un faux type man maa ko wax maa la affronté ba mu neex parce que dem nga sa ba di ñu menacé ne Abass waxal naa la mais sa booy yi ku si génn tontu ma man nangam taan ñun ñoo lay tontu ba mu neex moo laa mën gën on n'a pas peur de toi yow munoo ñëw intimider sa intimidation yi ça ne marchera pas. yéen nag patriotes yi yéen laay waxal bu leen topp un psychopathe muy détourner seen attention te tamit li gën a neex ci xew mi mooy beaucoup d'entre vous yéen ñi nga xamante ne vous êtes des fous yéen ñi nga xamante ne yéenay nekk fi di giingat Abass Fall beaucoup d'entre vous yéen a ngi jël seeni CV di ko yónnee ci suuf te pourtant woo yéenay dem ci live moo laa wala ci ay commentaire am di yekkal Abass keteme pourquoi cette hypocrisie maladif. Pourquoi cette hypocrisie maladive? Un ministre du Travail qui fait tout son possible pour que nous, la jeunesse sénégalaise, qu'on puisse avoir un travail bien déterminé. Non, des psychopathes comme moi là, ils détourner cette attention. Libre à vous, mais ceux qui veulent travailler, ils vont rejoindre cette plateforme. Lolo mom biti la fanaan d'ici là nag portez-vous bien
Le chien aboie et la caravane passe. Au moment où vous restez dans le live de cette psychopathe, de Guingat Abbas, il est sur le terrain de liguer pour le Sénégal. Et nous allons réussir parce qu'il y aura d'autres contrats, d'autres emplois qui viendront. Abbas, il va décrocher d'autres emplois jusqu'à, je ne sais pas, quand il fait parce que vos critiques, on prend note. Naby Vision. Vos injures, on les jette là-bas.